Yesu Yesu jekalayambi Yesu Yesu yamunjekalayambi Yesu yamunjekalayambi Yesu Yesu diwa yojekalayambi auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen nuyoo fii ñu leen di nuyoo di Fatick di région boo xam ne ku ko wax rek wax séeréer. ñu daal di wéy nag jox leen beneen vidéo boo xam ne moo topp ci vidéo bi nga xam ne ci lañ doon waxee lan mooy devoiru buur ak lan mooy limitu buur. léegi nag gannaaw vidéo boobu ñu ñëw indil leen nag li nga xamante ne ni mooy jaraaf, ndax xam nga ne jaraaf ndombol tànk la boo xam ne ndombol tànk bu am solo la fii ci Siin ak yeneen royaume yi yu mel ni Kajoor, Jolof, foo dem am na jaraaf. waaye jaraaf nag ñun bu dee fii ci Siin la ñuy waxee jaraaf ay responsabilité yu mag a mag a mag a mag la yor, ndax xam ngeen vidéo bi passé rek maa ngi leen di wax naan jaraaf am na privilège boo xam ne buur amu ko, ndax jaraaf mooy fal buur. jaraaf mën naa folli buur waaye buur mënta folli jaraaf. déglu leen bu baax li ma dama ne buur mënta folli jaraaf waaye jaraaf mën naa folli buur, te jaraaf mooy fal buur. kon da ngay daal di xam ne kon rôle bi njëkk, responsabilité bi njëkk mooy jaraaf mooy fal buur. gannaaw bu loolu weesoo aussi moom mooy fixer impôt yi, ñaata la nit ñi di fay impôt. ku ñëw ci dëkk bi di jaay si wala ngay jënd si ñaata ngay fay impôt, ñi dëkk ci dëkk bi ñaata la ñuy fay impôt, loolu jaraaf moo koy fixé, mooy wax nit ñi ne nangam la ñuy fay, nit ñi fay loolu. gannaaw bu loolu parce que tamit jaraaf mooy déclarer guerre. bu réew mi waree dem xare ji jaraaf mooy déclarer guerre. bu ñu waree arrêté xeex bi moo Farba Famaak ñuy diisoo arrêté xeex bi wala ñuy diisoo dem xeex bi, waaye décision bu mujj ba moom ca xeex ba soit ñu dem xeex wala ñu arrêté xeex bi ka koy confirmer mooy jaraaf, waaye dana ci diisoo buur, dana ci diisoo Farba Famaak. parce que Farba Famaak aussi moom mooy le chef suprême des armées, moom moo yore armée bi yëpp, moo leen jiite, moo jiite Salmakoor yëpp. Farba Famaak danañ ci ñëw. léegi xam nga kon bu ñu yemoon foofu rek dana doy ne jaraaf kilifa la, waaye nag ndonooy jaraaf ni muy demee, ndax xam nga ne du kum neex rek nga doon jaraaf, dafa am nu ñu koy doonee. te li ma doon wax léegi ci responsabilité yi, xam nga da ngay dégg woykatu séeréer yi di woy naan jaraaf yaay na càmbuur. jaraaf yaay na càmbuur nag boo ko déggee, càmbuur googu muy wax càmbuur, jaraaf yaay na càmbuur mooy ki nga xamante ni du buur, jotut ci nguur, yoonam newul ci nguur, nguuruwul, ay mbokkam nguuruwuñu, mu yaakaar ci mbay mi ak càmm bi, kooku jaraaf ay ndeyam. jaraaf mooy koy kaasal ay droit am, jaraaf moo koy wax ay devoir am, jaraaf mooy dox digganteem ak ñi yor nguur gi ba kenn du ko niiwal doole, kenn du nangu alalam ci loo xam ne du noonu. moo tax séeréer yi naan jaraaf yaay na càmm. boo ko bëggee gën a dégg ci gën ko leeral, jaraaf mooy président assemblée nationale. boo ko doon firi ci suñu jamonoy tey jii da nga naan le président de l'assemblée nationale, parce que moo représenté peuple bi ci exécutif bi. jaraaf nag moo représenté nit ñi ci buur. bu buur bëggee jël décision bu jëm ci nit ñi ci jaraaf lay jaar. bu jaraaf nangoo ñu door ko appliquer ci nit ñi, bu jaraaf lànkee du am. jaraaf tamit lépp lu population bi soxla moom lañ koy diis. jaraaf mooy toog ak buur ne ko population bi, dëkk bi, nit ñi nangam lañu soxla, ñu door a seet ndax mën naa nekk wala mënta nekk, waaye buur amul droit ci population bi. jaraaf moo am droit ci population bi. côté boobu dama fiy insister bu baax a baax a baax, ndax jaraaf titre am moom ak titre buur. li tax ma wax loolu mooy
xam nga titre jaraaf mi ngi jóge ci laman ci laman moo fi jiitu buur laman yi fi njëkk ngom lañ sant Aysatu Jame Ngom Fadial lañ Jame Ngom Fadial laman la woon keroog ba mu falee buur la noppee doon laman doon jaraaf biñ fi jógee ñu koy donnante ci ay sëtam di ko donnante ci ay sëtam di ko donnante ba ci nguuru waagaan Kumba Sanjaan li ko dale ci Mansa Waale ba ci waagaan Kumba Sanjaan jaraaf yi jaar yépp ngom lañ sant ngom te loolu ñu ngi ko jële ci seen maam Jami Fadial da ngay dégg sax woykatu séeré yi woy naan may fa lay taxee lam jaraaf may fa lay taxee lam jaraaf bëri wax taxuta doonu ak njaraaf bëri wax taxuta doonu ak njaraaf mooy loolu lii ñi la boo xam ne boo ci bokkul doo ko mën a doon mooy ñi sant ngom ñoo daan doon jaraaf ci Mansa Waale yi bi ci waagaan Kumba Sanjaan jaraaf yëpp ngom lañ sant di Aysatu Jame Ngom Fadial waaye nag ngom bi dafa def ñaari parti Samba Ndeeseen ak Mbaado Ndeeseen Mbaado Ndeeseen ñooy jaraaf yi Samba Ndeeseen ñooñu ngom lañ sant waaye du ñu ay jaraaf bu ma continuer tuuti njaraaf gi nee naa leen ngom da njëkkee ñëw ci seen nag li tax mu doon jaraaf histoire bu yaatu la muy diggante waagaan Kumba Sanjaan ak ku ñuy wax Mang Siga xam ngeen ne Mang Siga moo njëkk a doon jaraaf bi sant seen fii ci Siin waaye Mang Siga dafa am lu rëy lu mu def ba tax waagaan Kumba Sanjaan jox ko jaraaf gi li tax mu demee noonu it histoire la boo xam ne bu ma ci duggee vidéo bi day gudd waaye bii di ñëw danaa ñëw ci jaraaf yi nga xamante ne ni ñoo sant seen ñi ngi ñaanal mbokk yi di leen jaajëfal ci suivre bi ñuy suivre vidéo yi di leen ne nag histoire nii la li tax ñu koy def mooy nit ñi delloo xam réew mi nan la tëddee ak réew mi nan la doon doxee ñu xam ni tubaab bi am na lu ñu jàngal naa waaye nag réew mi da doon dox te tubaab bi ñëw fi réew mi daan na dox ci lépp fànn yépp a fi amoon bi fi tubaab bi ñëwee dafa am yëpp ci sopp waaye am ndiw fi lenn lu bees nit ñi dañ daan doxal réew mi dox waaw te boobu tubaab ñëw fi kon nag bu ñu jàpp ne lépp lu ñuy def tubaab bi moo ñu ko xamal déedéet am na yoo xam ne fii la ko fekk am na yoo xamante ni sax xëy na ñoom dañ ñoo nax ne dañ ko defaraat waaye defaraatuñ ci dara làkk wi dong lañ changé jël ko bind ko ci tubaab ne lii la fekk loolu moo fi newoon kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal ba ajjuma ji di ñëw ñu andi leen beneen vidéo boo xam ne dafay wax ci jaraaf Mang Siga Seen ak buur bi ñuy wax waagaan Kumba Sanjaan Kalayambit, yo,